بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه loolooy tax boo xoolee sunu borom ci biir ziina boobu mu tudd te def ko majhul daf ko séddale ci ñett ziina bu dellu ci nufuusi ak ziina bu dellu ci abdaan yi ak ziina bu dellu ci madaniyaat yi waaw loo xam ni taar la ci nit te buy sangu du ko summi kookoy ziina nafsiya bi beneen ziina bi mooy ziina bi nga xam ne ziina badaniya la moo waraloon mu ni xudu ziinatakum inda kulli masjidin bari na ko firi da ngay daanu ci kàmb xudu jël leen ziinatakum seen sañse déedéet xudu muur leen ziinatakum seen awra inda kulli masjidin ku ko mënul def féppit bu dara desul lu dul jëm ci yàlla nga muur sa awra farata la ku ko wax kon nag xudu muur leen ziinatakum seen awra parce que personnalité nit am na lu mu war a ëpp te mooy fu muy dox yaramam ni fu mu ci biti personnalité nit ëpp na ko waaw bi ci des nag ci wàllu madaniya moom la ñuy waxtaan ak góor gu tedd gi bër ci démb ci waxinu yonent bi xubbiba ilayya fi min dunyakum thalath waaw al utur wa nisa wa qurratu ayni fi lsolaa kenn mësul dégg loolu suñu cheikh ni yonent bi tëbul tëb wax loolu ni parce que nit ñi war nañ nit di seet mag bu waxee ak dignitéem war nañu jéem natt wax bi lu ko tax a jóg parce que ku dey ni yonent bi rek ñu xëy ni la nee na ñett la bëgg ci àdduna mooy parfum ak jigéen ak julli nee na dafa xat ba mu ëpp waaw nee na ci biir biologie des passions boobu nee na dafay yëpp nit muy faral di am dépression am na ñoo xam ne seen dépression parfum moo ko mën dindi am na ñoo xam ne seen dépression jigéen moo ko mën dindi moo tax mu jiital ñaar ñooñu pour ñi nga xam ni ci yooyu rek lañu xaj waaye moom nag wa qurratu ayni fi sola waaw moom bu amee dépression bu jubloo julli jëm ci boroomam nag dépression ba dañ moo tax ciy fatim yi bokkul waaw bu ko defee mu dellu siwaat ci baat bi mooy fee def na ko majhul zuyyina linnaas xubbu shahawaat min annisa xamuloo ni boo gisee ma wax leen ñetti baat yi baatu teey baatu jekk baatu jaadu mooy sunu boroom du fa bëgg koy séqal
ne la jikko tànnal waaye bu la penc tànnal. booy wut jabar ne la jikko tànnal, booy wut xarit ne la jikko tànnal, booy wut collaborateur ne la jikko tànnal. mais bu la jikko tànnalu lu dul penc mi moo lay tànnal nga xëy xëy rek ñu laa jigéen sangam day baax na de fekk intérêt keneen la. boo ko jëlee boo toogee tuuti yëg ni yoroo jabar concubine nga yor. boo toogee ba ci yàgg jikko tànnalu la lu dul nit ñee la tànnal ah diw dey boo ko defoon xarit léegi sa affaire marché intérêt keneen la. mu ngeen àndee tuuti nga yëg ni yoroo xarit complice nga yor. waaw boo toogee ba ci yàgg nit ñi ñëw ni la ah diw dey boo ko jëloon def ko sa conseiller fekkee intérêt keneen la. boo ko jëlee tuuti yëg ni yoroo conseiller perturbateur nga yor ndax ko keneen ko bëgg a àndal mu dox sa digganteeg moom. waaw loolooy tax alquran delloo si baat bi puisque ngëm surtout gëm loo gisul te fekk yi nga gis a ngi fi. xaw ma ndax dégg ngeen ko walla déet. gëm loo gisul te fekk yi nga gis a ngi fi ba noppi. bu ñu la dimbalewul ba ngëm nga am ci sa xol yëg-yëg bu ëpp bi nga am ci yële ngëm nga du fa sax. loo tax walakin allaha xababa ilaykum al iman. waaw yàlla nee na ma entraîné seen xol ci ngëm. wa zayyanahu fi qulubikum. waaw fexe ba ngëm bi jekkaay ba teeyaay ba jaadu ba ëppal leen ci seen xol leneen. moo tax weddi dootul mën a am place ci yéen. doyadi dootul mën a am place ci yéen. jàdd ma yoon dootul mën a am place ci yéen. kon foofu jël na responsabilité am wax na waaye it wax na beneen te moo di fa zayyana lahum ash-shaytaanu a'maalahum fa saddahum an as-sabiil. mu ni seytaane mënul lu dul maquiller seen jëf. waaw waaw daf koy maquiller agrémenté ko ba ngeen defe ni def ngeen dara. mu ne mais jëf kenn du ko maquiller. sunu borom nee na jëf kenn du ko maquiller. waaw al amal imma an yakuna amalan salihan aw yakunu amalan sayyi'an. benn jëf bi di jëf bu baax ñëpp xam ni jëf bu baax la wala muy jëf bu bon ñëpp xam ni jëf bu bon la mais maquillage amu fi place. waaw looloo tax sunu borom tudd na affaire jigéen. waaye ndax jigéen mën na remplacer iman mënu ko ndax naqisatu aqlin wa diin. waxin la waaw seen xel du bis bu ne lay doy. seen diine du bis bu ne lay mët. comme ñaar yi am na nag
mënuñu taxaw taxawaayu imaan bi ci des mu tudd alqanaatiru almuqantara min aldahabi wal fidda mooy li ñoo tuddee les parures yàlla nee na parures yi moo xam wurus yi la moo xam xaalis la ngeen topp ca di dang-dangi di rey seen bopp pour jekkaay ba am na lu mu mënul a remplacer te mooy taar bi may def ci yéen te bu ngeen di sangu du ngeen ko summi waaw ñu ni ko ak ban mu ne alxaylul musawwama sunu borom ni muy waxee ci alquran lu yéeme la baatu xayl ñu bari duñ ko firi alfaras ak alxisaan mooy fas bu normal alxayl mooy fas bu normalul te mooy fas boo xam ni dafa tiitaru comme ki ko war inna allaha la yuhibbu kulla muxtaalin te almuxtaal ci la ñu jëlee alxayl mooy fas yoo xam ne buñ ko waree nga yëg muy tiitaru di teg benn tànk ak ba ca des di def nii moo dem ba indi fasu course moo dem ba indi PMU yi mooy jar nit di teg waaw yooyu alxaylul musawwama waaw nee na am na lu mu mënul remplacer wal an'am bétail bi am na lu mu mënul remplacer wal xarf seen pâturage yeeg seen berger yeeg yëpp am na lu mu mënul remplacer dalika mataaul xayaati dunia ay accessoire waa duna rek la kon nag wallahu indahu xusnul maab comme ëllëg am na may leen ma man convertir valeur yi waaw ñu ne ko ci naan mu ne qul unabbiukum bi xayrin min dalikum waaw waaye nag lilladina ttaqaw inda rabbihim jannatin xoolal loolu ba tax alquran foog nga tey tuuti pour dégg ko lilladina ttaqaw inda rabbihim jannatin bu ne jannatin rek pâturage baak verger yaak yëpp dugg tajri min taxtiha al anhaar waaw foog nga tas ko nahri laban lu koy génne lu al an'am waaw nee na la nga sonn fële ca bétail ya bu dee jaar na yoon boo ñëwee fële fekk ko mu nekk anhaaram min laban waaw bu fekkee ni sonn nga ca xars ba fële te jaar ko yoon boo dikkee fii fekk ko mu nekk anhaaram min xamr wa anhaaram min asalin musaffan waaw parce que apiculture ba moo jur asal bi vignoble ba moo jur xamr bi waaw moo tax boo ko jaaree yoon bu ma ko convertiree nga ñëw fekk ko fii mu nekk anhaaram waaw ba ci des anhaaram min ma crustacés yi dugg ci fruits de mer yi dugg ci ni nit ñi sonne fii lu ne ñu di ko jël di ko réyal yàlla nee na bu ngeen ñëwee fële fekk anhaaram min ma yépp dugg ca waaw lu ngeen soxla ngeen fekk ko fa waaw bu ko defee nag wa azwaaju mutahhara waaw mu remplacé xubbu shahawaati min annisaai walbanin waaw parce que pour yàlla couple amul solo l'idéal du couple moo ko intéressé waaw wa ridwaanu min allah nag yàlla nee na ak sama fierté bu ma leen joxee yooyu yëpp ba noppi nag bi ko xam ni moo koy couronné mooy sama fierté ci yéen waaw war leen a dàqal accessoire yëpp waaw war a tax ngeen sonn